maaleykum salaam. fàttali ma tur bi. man Mimi laa tudd Mimi Sonko. Mimi Sonko. waaw. Allez Casa la Lébu gi wala ban. Allez Casa sous section Bignona. waaw. nga nekk jigéen foofu metti woon lool ñu bari di wax ne sax bi mooy kaan bi nga xam ne moo gën a tàggatim bi naka nga ko dundee en tant que jigéen. non en tant que jigéen moom man jeune bi sax fi mu nekk nii am na góom mais mbégte rek Sénégal moo ñu ko jaral daal waaw. c'était trop difficile mais il fallait ñu def loolu noonu parce que bu ñu ko defuloon tamit duñ ñu bàyyi daal ñu indi coupe bi parce que déjà commencé woon nañ truqué te ñëpp gisoon nañ ko donc xeex bi daal jaraloon nañu daal suñu bakkan daal au fait waaw. lan moo la fa gën a marqué loo xam ne dem na sax ba jooy loola lu triste lu daw yaram. li ma gën a marqué mooy amoon na suñu élément yoo xamante ne ñoom 16 lañu presque dañ leen jàppoon ni ba tey ñoom ñu ngi foofu ñëwaguñu amoon na keneen koo xamante ne blessure am grave woon na telle sorte que deret bi lu mu doon sotteeku dafa bari loolu daal moo ma gënoon marqué. xanaa mooy ki ñu toj bopp bi. waaw ki ñu dóor fii nii. moom anamu. mi ngi foofu mi ngi infirmerie mais dina ñëw parce que am na ay policiers yi fa nekk am na ñoo xam ne embarqué guñu 12e gaynde bi am na ñu fa des. dina ñëw ngeen nekkoon ay nit yoo xam da ngeen a tuuti woon ci biir stade bi. naka ngeen dundee loolu pression bi mbii bu naar yeeg yooyu. waaw wax dëgg fa yàlla ñun ñoo fa nekkoon minorité mais dem nañu ba nekk majorité par suñu engagement ak suñu détermination dem nañu ba ëpp leen doole daal parce que ñoom dañ demoon ba finalement dañuy taxaw duñu xool duñu xam nan lañ leen ëppee doole alors que ñun on était trop petit ci seen biir noonu mais dem nañ leen ba ëpp leen par suñu engagement comme ni ma la ko waxee. ñoom ba ñu créé les Sénégal benn penalty lan moo nekkoon sa réaction yow. li nekkoon sama réaction mooy feebar rek ak miir waaw moment yooyu moom waaw découragé woon naa mais yàlla daal mu ngi fi woon te yàlla moo àtte woon affaire yi mu leer noonu. merci beaucoup. ok voilà. mu mel ni nag. Ngom kaay dama bëgg nga wax ma un peu ci la réaction de Yehvan Diouf. Yehvan Diouf mooy bi nga xamante ni supporteru wala boog ramasseru bali yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk waa Maroc ñu ngi jël salbetu ki nga xamante ne moom mooy Edouard Mendy ak li gën a yéeme mooy ki nekkoon Ballon d'Or Afrique daaw muy le capitaine Hakimi moom moo njëkk a dem jëli li nga xamante ne moom mooy salbet bi daa koy sànni ca xaj ba ñu amee bal ci kàddu. dëgg la mais boo gisee Yehvan Diouf ki taxawaayam démb Ngom lan la ci. Yehvan Diouf daaw de daf may fàttali rek Yehvan Diouf xam nga lu may fàttali maanaam El Hadj Diouf El Hadj Ousseynou Diouf da nekk ci digg terrain bi di defanteeg supporters yi te teewut yàqale woon ko dara ci bal yi c'est-à-dire démb dafa nekk loo xam ne daaw de il faut defante gardien nigérien bi nag dafa wax lu ma neex nee na leen sama serviette yi ngeen doon jël di ko yóbbu dem leen ngeen fam te ko seen rongañ wax ja garaaw lool gars yi dañoo pànk de. mais moom da ko wax ci anglais mais yow noo def ba xam nga dama wax anglais ma yombut waaye nag speak English un peu dégg naa tuuti anglais. moom li mu ko waxee da ko wax ci anglais. anglais la ko làkk ma traduire ko man li gars yi di wax dama koy dégg mais dafa xaat ko ma të. nee la wax nee nga sama serviette bi ngeen jëloon. la ngeen jëloon. dem leen ngeen fam te ko seen rongañ. ma ne ko kii moo pànk te mën a xuloo. loolu wax la waaw loolu wax la mais Yehvan Diouf loolu mu def noonu daaw de c'est-à-dire ñun Sénégal gis nga fii Sénégal nga juddoo fi yaroo fi màgge fi ba pare amoo jikko sénégalais mooy am fit ak fulla mën a defante yombul Ibrahima Mbaye mii sax nga xam ne booy yi nga xam ne sax France lañ jóge xaaral tuuti ku ci jaxasoog ñoom Gana ak Sadio jël seen jikko ndax ku la neeti maa la gën dane ku la yar bu leen ñoom Gana yar ak Sadio wàllu leen jikko jaaxal Yehvan Diouf moom mi ngi juddoo France waaye boo xoolee am na léegi jikko Gana Gueye ko yàq moo koy coach Gana ko coaché ak ñoom Sadio Mané ñoo ko coaché waaw moo tax moom fu laak fayda. te li ma jaaxal mooy Ibrahima Mbaye bi nga xamante ni ki Pape Thiaw wax na nañ dugg ci vestiaire yi. Ibrahima Mbaye mu dugg ci biir vestiaire yi naan leen on a volé. non Ibrahima Mbaye moom génne woon na xelam ci match bi moom génne woon na ci xelam waaye daaw da xale boobu yàlla na màgg gudd nag day gone waaw mineur la nag waaye xam naa ne moom bu ay atam matee la mu war a mat coupe bi moom gëm naa ne génération bii mooy doomi Pape Sarr jooju Mamadou Sarr ñoom jara bala ñoo màggal jëlaat coupe mu jël grade bi grand kaay la ñaari baat waaw mais bismillah kaay rek fii yëpp waaw non bu may bàyyi kii wax ak waaw kaay rek grand bul dee baal ma wax rek Malaysia Donald Trump moo des waaw mais nee na moom dëkkam kenn du ñëw amul problème ñun nokk par internet rek Donald Trump rek
wax ji jeex na léegi man waru waxu naar. bi taxawaay Yehvan Diouf ba gars yi nangoo ki sabet bi. non yow ñooñu ñëpp ay gaynde lañu supporter yi nekkoon ci ginnaaw sax dañu doon raak xanaa gis ngeen gars yi ñu doon raakee am na benn allé benn deuxième gaynde bu dugal benn coup gars yi dañu doon xeex man sama télé dem dama ko toj sama kër dama toj sama télé dem doo tiit waaw. alors lan la. mais instant bi nii gaynde yi benn la ñu ñëw. non 21h30 la ñuy egsi bu ñu egsee 21h30 président recevoir leen ñu dem seen hôtel Diamniadio demain matin 11h la ñu war a quitter foofu def convoi wër Ndakaaru dem Palais voilà kon xam nga yëg nga programme bi kon jeex na nag léegi nag mais jours yi jaar ñu fii salon d'honneur la ñuy génnee voilà 21h30 fay la ñuy génnee. supporter di yéen da ngeen a sonn bàyyi seen i kër bàyyi seen njaboot lépp rek ngir bëggal Sénégalais. waaw mais non non dañu war rek dañu war gars yi demoon Maroc moom vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant man démb li ma métti rek mooy li ma demul Maroc mais xam naa moom soo fa demoon fa laay des samay njaboot dañ may ñàkk ndax naa fa xeexee boo xamante ne yàlla xam ne ba ñu mën dee ba ñu mën sama bakkan bi dem. bi Jean Ngalla tiré penalty bi ñu ni instant bi penalty pour Maroc waa ngi dem VAR liggéeyante ko ñëw jox ko Maroc. parce que alxuraanu karim bi jour yi duggee ci vestiaire ma gis gardien bi dugg ci vestiaire bi génn laa ne ba du dugg gars yi nawetaan nañ leen. mu jaw waaw dañoo yàgg sa nawetaan. Sadio Mané ñëw wax ak wax ak non Sadio xam-xam la am Sadio vraiment de ce fait que mu dem laaj El Hadj Diouf rek laaj Mamadou Niang ak le roi rek mu leen dem leen parce que bu ñu demoon bu dee woon dem duñu football coupe du monde dañuy sanctionné duñu fa parce que président FIFA nga fi taxaw boo gisee ni mu doon ciblé nga xam ne kii Maroc la faral moom ci diir bi la bokk mais yàlla ne ba doole. est-ce que africains yi war nañu mën a bàyyi yooyu ay faral équipe bi ndax moo ko organisé. yàlla Sénégal la dëkk. dama ni yàlla Sénégal la dëkk naar yi yonent bi fa la juddoo yonent yi fa lañ juddoo mais yàlla Sénégal la àndal. ko baaxul. Sénégal la dëkk wax ji leer na yàlla mi ngi Sénégal kuy wër yàlla ci monde bi ci adduna bi la ñëwal Sénégal. mais El Hadj Malick Diouf taxawaayam. non comme moom bu ñu ko yoon Sénégal day dee booy bu ñu ko yoon Sénégal démb day dee gisuñu El Hadj Malick Diouf des rek mu def faute non faute am na mais suñu bii la faute moom bu benn Sénégal ni faute amul ñëpp ay sportif lañu penalty am na mais ñun bii bi ñu bañal moo ñu métti. mais est-ce que Hakimi en tant que bakki ballon d'or muy jël ay salbetu ak góol loolu yoon la. du jour bu mag du jour bu mag ballon d'or Afrique bu ñu koy jox dañ koy jox ku def jaloore Afrique mais nga def jaloore Europe ñu jox la ballon d'or Afrique loolu ban xeetu kii la dóor la ñi def jaloore Afrique lañ jox ballon d'or Afrique mais mënoo dem sa Europe sa club nga def fa jaloore jël fa Ligue des champions ñu jox la ballon d'or da nga koy toj sa réew ñu jox la ko mais Eto'o kenn du moom ñun africains yi dañoo war a jàppale Eto'o. waaw ñoom ñëpp ñoo xam mais Eto'o ñun africains yi dañ ko war a delloo njukkal ñun Sénégal yi dañoo war a delloo Eto'o njukkal ndax Eto'o moo ñu yee moo tax lii ñu préparé ko ci Cameroun ci Maroc Eto'o moo ñu yee yàlla xam na loolu. mais jaajëf drapeau bi nii lan ngay sant. non xol bu sedd guy yàlla xam ni mën naa ko téye ba 2h du matin ba jour yi ñëw def ma dara mais kontaan nañu bu baax billaay kontaan nañu yaay foofu kontaan nañu. kontaan ci yow jaajëf. Saxla Fa kaay cedd bi non grand bi cedd bi. ayca yow tu es un Sénégalais tu es un patriote tu es un digne fils du Sénégal nekk aussi ceddo saa maa lay siyaar. maa ngi lay fay Daouda sama yaram rafet na. yaa ma dàqale madame Diop ki moo fi jaar. non du dara madame Diop dama ko